dañ fi fale góoru yàlla te yàgg naa nekk Thiès musuma fay jaar sax koñ bi sax xamuñu dégg naa daal sëñ am nañu fi ñëw ñoom ñëpp sëñ Modou Kara jaar na fi ñëpp dañ fi jaar léegi bi ma ñëwee toog ci keppaar gi nii rek di xool gis guy gi maanaam guy gi moom yéeme na may gis nag moom jëmmu Cheikh Ibra bi ci biir mu may wan nag sama moom xel di dem ba ma gis ko waaw ma ne waa lii est-ce que du man rek koy gis xaaral ma woo nit ñi bi ñu ñëwee ñu gis ko ñoom ñu gis li may gis. sang bi Aidara ñi ngi bëggoon rek yëkkati kàddu sa digganteeg Cheikh Adama Niang lan bëggoon nga leeral ko mbokk taalibe yi. auzu billahi min shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin di sant Serigne Touba sant maam Cheikh Ibrahima Fall sant sunuy waajur Cheikh Lay Yaqin Aidara soxna Saybata ci lépp ci yoon bi la santaale Cheikh Muntaxa sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Xadi teg ci soxna Saybata soxna Salman sunuy waajur ñoo xam ne ñoo tax ñu egsi fii tey teg ci tamit sant leen ñi nga xam ni ñoo fi nekk Cheikh Ada ak sëñ Cheikh Mbaye mi ak yow ñii di Yaqin ak soxna yeeg ñëpp ñu fi toog moom di tamit moom rafetal li nga xam ne mooy li ñu fi indi mooy yoonu yàlla la rek waa daan beeg ak yoon bi yëpp liñ fi indi mooy tey ba pare sama digganteeg Cheikh Ada moom Cheikh Ada fu Cheikh Lay Yaqin xewlee Cheikh Ada dama koy gis ci sama wet waaw te kilifa la dañ ko seexal waaw waa daan yi ñu seexal xam nga loolu moom du neen ma gis loolu ay ati at ma xam ni kii kat yëg na ma yëg gi ma yëg nag man nit ma xam ni kat wax dëgg yàlla nit nag su la yëgee war nga ñëw ci këram ba benn jour ma ñëw tamit ma ne dama leen di ziare bi ma ñëwee di leen ziare egg si fii di diiwaan musuma fee ñëw waaye bi ma fi ñëwee rek ci laa am lu ma yëg ma ñëwee ñu xamal ma ne kat fii dañ fii fale góoru yàlla te yàgg naa nekk Thiès musuma fee jaar sax koñ bi sax xamuñu dégg naa daal sëñ am nañu fi ñëw ñoom ñëpp sëñ Modou Kara jaar na fi ñëpp dañ fi jaar léegi bi ma ñëwee toog ci keppaar gi nii rek di xool gis guy gi maanaam guy gi moom yéeme na rek may gis nag moom jëmmu Cheikh Ibra bi ci biir mu may wan nag sama moom xel di dem ba ma gis ko waaw ma ne waa lii est-ce que du man rek koy gis xaaral ma woo nit ñi bi ñu ñëwee ñu gis ko ñoom ñu gis li may gis waaw kon man newaat tuut gis garab gi nga xam ne dañoo bind Allah ci suuf moom mu dikkee ma fasu benn tànk te Cheikh Ibrahima woon ne kat góor yàlla bu ñëw dinaa la yëkkatee bootee la fas dinaa la booteeg benn tànk waaw mu jàkkaarloo kër gi te kër gi ma dugg ci biir yëg fi leer gu nekk ci néeg gi waaw léegi nag ma ne kon lii nag moom du neen waaw ma ne kon lii moom du neen waaw comme que lii du neen boobu mu damaa def noonu sax mu ay kii la ay vision yoo ma woo ci ku ci nekk li man la wan moom nga gis waaw ba loolu am nag léegi loo tax comme ça ñu profité nag ñu moom nekkat à partir de tey dañuy yeesal fii man xam naa ne kon lii moom ci ni ma ko xoolee maqaama Ibrahima la may jox waaw nag ba pare nag mu nekk ci fi nga xamee ni moom akrama rabbul hajsa nooreyni wa walidi sibtayni fil daarayni aw na fa kon mu nekk lu jege waaw mu nekk lu jege ma xam ni kon moom fu yonent bi tëdd maam Cheikh Ibrahima Fall di maam Ibrahima ñëw ba pare saaba yi wër ñu ak li Cheikh Ibra am fii kon ma xam ni lépp lu fi ñëw rek war na fay war a ñëw li ba pare nag ma xoolaat li nga xam ne ni waa
waadaan yi nga xam ne ci yoon bu njëkk ba dañoo àndoon ak sa maam ci yoon bi tamit ñu ñëwaat ànd ak man ma xam ni kon lii moom waaw lu nekk la daal loolu rek laa leen doon wax di ziar ñëpp boobu di ziar sëñ Mama di ziar ñëpp nga xam ne moom lépp suñu yéene ak suñu lépp a ngi ci yoon waaw ñu ngi leen di jël wasalaam jërëjëf macha allah sang bi Aidara wax dëgg yàlla di rafetlu kàddu yi ndax loolu moom teg naa si bët ndax boo xoolee image yi da ngeen xam ni liñ naan loolu lu ni fàng kenn du ko jeex te macha allah yàgg naa toog si barab bi mais lii mosuma koo bàyyi xel kon bu demee ba sunu borom wan la ko kon da lay leer ni kon mbir la boo xam ni dañ ko dencoon ba nga dem su teg ko si sa bët kon loolu dañ ciy santaat yàlla bu baax ndax barab bii muy kër gii nga wax nii fii góor yàlla yu bëri barke Cheikhul Khadim suñu borom moo leen ni womat ba indi leen fii man xam naa si dara ndax man du ma fréquenté man awuma fréquentation man sama fréquentation principale mooy bu dee Thiès la mooy barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine ku ma bëgg a gis fa nga may gis bu dee Touba la bërëbu Sëñ Touba ba ak bërëbu Maam Cheikh Rafal kon awuma fréquentation ba fa ma dëkk si télé laay wax képp ku ma kenn du dox ba gis ma fenn foo xam ni maanaam waaw à part sama liggéey amul fenn fu may gis fu may taxawaal déedéet du ma ko def liggéey kese laa xam kon su ma demee ba sunu borom woman ma fii ban teg fi sa benn kuréel goo xam ne mooy bëgg Serigne Touba rek bëgg Serigne Touba kese waaw moom mii Cheikh Ada daal di koy keppaaroo mu si waxtaanee ku tedd ki kon maam bu ñu demee ba loolu muy dox ñu am groupe goo xam ne tey Cheikh Ndiouga mi fi jóge léegi di si waxtaan si Seydina Mouhamed salaay salaam dimanche bu jot ba àdduna bi yëpp di ko seetaan nga xam ni waa Mauritanie dañuy toog sa di ko xaar mooy soxna yi nekk foofu dini représenté ñoom umu xayri dini représenté foofu si Sarsara kon nag loolu day nekk loo xam ne kër gi kon daa am cër si ku tedd ki daa am cër si liggéeyal Serigne Touba daa am cër si liggéey Mouhamed Rasulullahi Abdoulaye al Yaqin kon nag yow boo fi ñëwee Aidara Chérif kon sëñ bi moo la boole ak fii waaw moo la boole ak fii ndax man Zahir ak baatin moo fi indi mais Zahir bi damaa bokk ak ñoom ndax seen mag moom Boy Niang dafa yor sama mag bu jigéen ndax ay doom ñoom Kara ay ñoom Jaate samay jarbaat lañu man ak seen waajur ñoo bokk baay waaw kon damaa bokk fii waaye nag fii ñëw fi ay mbokk de mais ñëw fi ngir Mouhamed Rasulullahi Abdoulaye Yakhine moo ma womat fii ñëw fi waaw xanaa gisoo xam nga nit heure boo koy wax sax mais dafa leer Allah baa ngi nii ci garab bi soo xoolee lépp ne fasu benn tànk yooyu ba pare lépp daal la fi yéeme mu war na kon fii xam nga loolu du neen dëgg la de wallaay du neen loolu tax ba li la sant rek sant macha allah tamit di la ñaanal Aidara Chérif nga yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax sa ñëw fii maanaam da ngaa bëgg a am taxawaay si liggéeyal sa maam Cheikh Abdoulaye al Yaqin si liggéey bi boo xam ni maanaam dafa war a set ba pare di doxal si lim bëggee muy jaamu yàlla ba pare sell ba pare te set ndax dégg naa si ay jamonoom ñu for bët nee na ñi ma dégg si mag ñi ma nettali ku mel ni Baye Saliou Babou nee na ku fonkoon boppam la te ku setoon la ku bëggoon lu baax la loolu doguma la xam nga waxtaan mu dangay wax dëgg man maa gënoon a yéeme ko yàlla bind loo xalaatul rek fit ga lépp waaye moo ma ne soo buggee jaruñ ci man da ngay sellal may ës di xeex ak moom mu ne ma egg naa ci ba suru dama koy jël moo tax li nga wax laay dëggal lépp lu yéeme maa ko gënoon a mën def waaye ba ma ko xamee dama ñëwaat toog sama ba xam ne loolu rek kay dëgg jeex na même tamit moo gën nañ tamit nettali si maanaam barab bi nga bëggee mu yeesal foofu noonu amaana lan moo sa xew waaw barab bi moom dama doon comme nekk tuuti tànk man ak ñoom sëñ Assane Fall Saliou Fall bu sëñ Moustapha ñun ñoo yarandoo ci kër gi sama yaay soxna Maguette Aidara su ma mosoo na ñëw gis ko mu toog ma ne ko yaay dama laa bëgg a tabaxal kër gu rafet mu ne ma yàlla kenn gënu ko baax te di nga ma defal kër gu gën ci kër yi man xam boobu xale laa maa ngi dem ci laa demee nag waaw waaye bi ma ñëwaatee ma toog bis
ma am yëg-yëg ne sama xabrul maam bi daal war naa changer parce que lii daal bëy yi di dugg ci biir nit ñi di rombati lii daal am naa ci yéene bis bu ma demee ba yàlla may ma comme ça ma defar ko léegi nag bi nga xamee ne egg naa ba gis Cheikh Ibra sama kër mu uuf ma tegtal ma sama ndijaay ki laab ay dara ma demee mu ne ma xabrulu ku tedd ki nga bëgg a laal da ngay dem ci soxna say bat mu ubbi keesu Cheikh Abdoulaye Yakhine gi lu ngeen fa fekk ngeen jël ngeen yokk ngeen mën koo laal ma dem ma fekk fa 624 francs 624 francs wax ko soxna si listixaar ko ñetti yoon ne Cheikh Diagne wax dëgg yàlla li mu wax baax na kon ñu def toog tuuti am góor gu yónnee xar mu mag ne addiya Cheikh Abdoulaye Yakhine fi saase bis boobu Cheikh Diop Mbaye ngi toog Moustapha Seck jànkat ñoom ñëpp ngi toog ñu togg ko ay macaroni ñu jël ko sama ndijaay ci li nga xam ne moom la ma feeñu nee na ma ngeen indi ko fii wàcceel ma kaamil toggal ma ko ngeen soog a laa barab ñu defee ko noonu moom ci laa jaayee sama kër ma jaay sama kër defar ci barab bi balaa ma koy laal soxna si sax nee na ma bul ko laal ndax ku ko laal dee wala am lu la dal ñëpp sunu waa kër ñëpp xabtal ma ne ma lii bul ko laal ma ne leen man tuddee loolu la Saliou Babou tijjil ma bunt bi mu xabrul bi mu tijjil ma dugg toog sama dëndu maam wax ko naa dee su fekkee ku ko laal naa dee wéeru naa Cheikh Ibra sama maam naa ko laal te loolu ma laal ko bi mu eggee 3 mois 7 jours la def ma ñëw raam ci soxna si timis guddi àjjuma ne ko Aïdara Chérif liggéey bi egg na ñaanal ma mu ne ma mënuma laa ñaanal ñi la liggéeyaloo dinañ la ñaanal ma ne waa lii muy demee ko ma dem tëdd te bi may laal xabrul bi sama kër a ngi senn suy taw day senn ñu naan ma damaa dof ma dem tëdd ba guddi 3 heures du matin lal bi du mel ni ci ndox la tëddee ma jekki-jekki ma def ni comme que sama kër day senn ma def ni ndox mi kii moo senn ma ne nii gis ay marakis yu weex ne nii sabadoor bu bëla ne nii jóg ba ci kaw kol bu weex ma ne nii muy Serigne Fall mu ne ma am na Moustapha ma ne ko Mbàkke am na Moustapha ma ne ko Mbàkke ba mu ñett yoon mu joxoñ miir yi xar xabrul feeñ mu ne ma ni nga def sa xabrul maam bi Serigne Touba bég na ci man mi fàllu moom kii na bég naa ci jour boobu laa gëdd am lu ma jaaxal ci àdduna loo tax ba ndekete yoo Serigne Touba moo ñuy liggéey loolu ñun ñëpp waaw Serigne Touba moo ñuy liggéey ndekal moom mooy huwa rabbul haqqul alamin waaw di maam Cheikh Ibrahima Fall di maam Ibrahima bu njëkk ba Cheikh Abdoulaye Yakhine Muhammad Rasulullah kenn mënu ko dindi dara du deñ waaw Seydina Insa laay mooy Insa kenn mënu koo dindi loolu la yàlla def waaw kon lu waay xamul na ci maam waaw te lenn rek kay dëgg auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aïdara bintu Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Bamba Sougou xalifu seen jéeri waa daan Sougou di ñaanal Serigne Mamba Sougou yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér ku xool jotaay bi nag sa xel dina dem si wàccaay 2 fukki fanu koor si waadaan si ndigalu Serigne Touba kon nag ñi ngi feggoo ko suñu wet Cheikh Adama Niang di Cheikh seen Mamba Sougou Cheikh Makhtar nag Aïdara Chérif di sëtu Cheikh Abdoulaye al Yaqin moom al Mahdi Muhammad Rasulullah Abdoulaye al Yaqin ñu fas yéene waxtaanee mbir moo xam ni wax dëgg yàlla mooy wàccaayu màggal gi waaye si biir nag xam naa incha allahu rabbi dinañ am yeneen waxtaan yoo xam ni incha allah dinañ leen ko yaatal mbokk taalibe yi cheikh bi ñu ngi lay siyaar bisimilah. salaamaaleykum Cheikh Abdoulaye Yakhine TV ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ni nga ko waxee léegi rek ñu ngi nuyu suñu xalifa bi
sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér ñu ngi ñaanal sunu xalifa bi sëñ Amdi Khady Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall mu Sëf Assane Fall yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg te wér li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu liggéey ko noonu la ñuy duggee biir Wadane di ziar sëñ Bamba Sougou moom Cheikh Ahmadou Tasrif mu sëriñ Jéeri Wadane te xalifab sëñ Jéeri Wadane yàlla may ko fan wu gudd ak wér ndi ci toftal rakkam ji nga xam ne nag mooy kenn ci ñun muy sëriñ Mama Sougou Fara yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér al na ko fi yàlla bàyyi rakkam ji Ahmed Sougou sëñ Ahmed yàlla may ko fan wu gudd may ko ak wér kon ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ki nga xam ne moom laa feggool muy sama xarit di sama mbokkum taalibe di sama lépp muy sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoulaye Yakhine Aidara mi ngi nii feggoo ak man Cheikh Mbaye Diagne di sama cheikh mi ngi nii ci sama wet Makhtar Ndiaga di sama rak di sama xarit mi ngi feggoog moom ak sama goro Sougou mi ngi noonu toog waaw Issa Sène di sama rak di sama xarit moom it mi ngi ci mbooloo mi kon nu ngi sant ñëpp bis bii nag nu woote tey day bis boo xam ne dafa rëy ci ñun waaw ndax Serigne Touba lu mu joxe ndigal te boobu juddoogunu damay faral di wax gaañi ni leen ñun dey am na nu sens ndax ndigal lii bi ko Serigne Touba di jox Cheikh Ahmad Tasrif ñun juddoogunu ñu dem tey ba bu taxawee ñu doone lañu ci dara kon loolu doy na sant yàlla ndigal la nag ni mu ñëwee ci moom Serigne Touba ko woo Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko tey la ñaata fan ci koor gi mu ni ko tey la ñaar fukki fan mu ni ko kon suba la kumte mu ni ko waaw Mbàkke mu ni ko yàlla nee na bis bii yàlla nee na bis bii fu mu la fekkati ci àdduna na nga ko teral nee na ci la Cheikh Ahmadou Tasrif dugg biir njaareem dem jëndi warga jënd meew jënd café jënd lépp ñëw indi màggal gi ci kanamu sëñ Touba la ko njëkk a defee waaw màggal gi ci kanamu Serigne Touba la ko njëkk a woote bi ko sëñ Touba joxe ndigal li rek ci la commencé jëndi ay bernde ñuy teral bis bi loola nag mooy dox tey ba boo duggee Wadane tey lépp a ngi tëdd gëléem yi yeeg nag yi yeeg lépp a ngi daanu waaw lépp a ngi daanu muy màggal goo xam ni sëñ Touba moo ko jox Cheikh Ahmadou Tasrif ñu ciy woo mbokki taalibe yëpp di ci woo jullit yëpp ñu ciy woo mbokki taalibe yi di ci woo jullit yëpp lam ko wax nag la ko ci sëñ Touba dig bam ko waxee loolu ba pare dani ko Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko xam nga ni dinaa la ci defal lool mindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal Ahmadou mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la ci defal it lool dëkk boo nekkati ku fa yor ab sarax xelam du la daj yow ak koo àndal waaw loolu nag ñun ci la ñuy dund ci la ñuy dox ba tey màggal gi nag ñëw na ñaar fukki fan la ci koor gi ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo jullit yëpp di ci woo taalibe yëpp di ci woo kër sëñ Abdoulaye Yakhine gépp soxna Saybata Aidara ñu ngi lay ziar bu baax Aidara ñu ngi lay ziar te di la yëgal màggal gi waaw di ngi lay yëgal màggal gi di ko yëgal képp koo xam ne bokk nga ci maam Cheikh Abdoulaye Yakhine ndax sëñ Moustapha mii lii mu wax fii lu leer naññ la waaw li mu dund fii ci kër gi it lu leer naññ la waaw te it moom mii dafa yor mission maamam
Cheikh Abdoulaye Yakhine ndax xabru bii dañ ni woon kenn du ko laal waaw moom mu laal ko waaw mu am yéene nag liggéeyal maamam waaw kon nag moo tax màggal gi bu ñëwee damay bàyyi sama lépp ànd ak taalibe yi ànd ak samay rak ñoom Maxtaar Njaga Ibrahima ànd ak ñoom Cheikh Mbay ñoom ñëpp di ko fekk ci màggal gi te yëg ni kii jëmm ji toog kii day liggéeyal maamam waaw mu doon ko baax waa daan gi it bi mu taxawee ndax ñoom seen maam mooy Seydina Muhammad seen maam mooy Seydina Muhammad maam Ayoba Lansar tudd na yonent bi lu bari te yonent bi feeñagul mu ni day ñëw ñoom danoo yoroon faaru gileem ci leen bindoon Seydina Muhammad di ko donnante ni day ñëw bi nga xamee ni Seydina Muhammad feeñ na ca Màkka ñu yabal fa ay ponkal ñu dem ñu ni leen su ngeen demee kër gi muy dal xale bi kër gi mu nekk ñu ngi koy tuub ci nen ko waxee kër gi Seydina Muhammad di ne da ngeen di luye ci kër gi mu jàkkaar lool di ko toppatoo di ko xool di ko surveiller di ko xool bu Seydina Muhammad génnee dañuy topp ci ginnaawam ñoon ñooy waa Lansar yi waaw foofu la sëñ jéeri soxi ko ci kër maam Ayoba kon bu nu dellusee ci gàttal sëñ Moustapha mii ni ma dann nu ànd di liggéeyal sëriñ bi teraanga ju nekk nag andil na ma ko nag yaa ngi nii yeewee teraanga ju ne sëñ Moustapha andil na ma ko waaw kon kii xam nga ni mi ngi liggéeyal maamam ja kon daal Cheikh Mbaye wax dëgg yàlla nun suñu xool fi mu ne dafa dem ba dafa tooy ci mbégte. aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Jéeri Waadaan jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall di santaat yàlla bu baax di nuyu ak a ñaanal sunu xalifa général Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ziar sëñ Amdi Xadi xalifa général Baye Fall di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér te yan bi nga xamante ni si maamam yan na ko mu liggéeyal ko ci lu kawe njortam te ànd koog mbokki taalibe yi kenn bañ a manqué di ziar ak a ñaanal Serigne Bamba Sugu mu sëñ Ahmadou Tasrif mu sëñ Jéeri Waadaan di xalifab sëñ Jéeri Waadaan di xalifab sëñ Ahmadou Tasrif di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey bii ko maamam di liggéeyloo mu am ci lu kawe njortam ànd kooki rakkam ak mbokkam ak mbokki taalibe yi ñëpp di delluwaat di nuyu sunu sang ba sunu sëriñ Mame Sugu Waadaan sëñ Ahmadou Tasrif mu sëriñ Jéeri Waadaan di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam te wéral ay cëram ba liggéey bii muy liggéeyal maamam sunu borom defal ko ci jàmm ak tawféex mu àggale ko jàmm defal ko ci lu kawe njortam di santaat yàlla di nuyu sëriñ Moustapha mi mu sëñ Abdoulaye Yakhine moom mi nga xamante ne si wëllëre Cheikh Adama Niang la waaw di nuyu cheikh bi bu baax di ko jox wàccuwaayam di am mbégte lool ak contentement ci Cheikh Adama Niang mi nga xamante ne si mooy cheikhu sëriñ Mame mu sëñ Ahmadou Tasrif mu sëñ Jéeri Waadaan nekkal ko fii ci Kees waaye yoral ko lépp lu nga xamante ne si mooy ab liggéeyam ci biir ak ci biti nu ànde koog moom di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam te wéral ay cëram ba liggéey bii mu sumb te di ko liggéeyal sëriñ Mame sunu borom defal ko ci lu kawe njortam te mu ànd koog mbokki taalibe yi kenn bañ a manqué di santaat yàlla bi nu yàlla teewalee ci at mu bees mii ñuy waajal màggalug Waadaan ci weeru koor gi ñaar fukki fan
di tombeek àjjuma bii di del si di le 21 mars nu ko ciy waajal di ci woo mbokki taalibe yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi la ciy woo di bëgg nga teew ci ndax day bés boo xamante ni si amuñu benn bés bu dul moom te bés boobu Serigne Touba moo ko joxoon sëñ Ahmadou Tasrif ne ko ku la ci fekk ak bés boobu ku la ànd ak yow ci màggal ko dinaa ko ci defal lool xamante ni si kenn du ko yéene ab sarax wax ci ay wax yu yéeme yoo xamante ni si maanaam jar naa màggal jar naa fekke nu fas yéene ko àndandoog taalibe yi nekk Thiès yëpp ak bitim réew ak fu waay mën a nekk rek ànd ko màggale ko